lan mooy jinax. jinax rab su tuuti la su yeewu gën a yeewu muus lool di diir yu bari nag bu fekkee ci sunu diiwaan yi la ca ëpp jinax yu weex la ca topp jinax yu ñuul yoo xam ne ca àll ba lañ daa fore jinax yu weex yi ñoo gënoon di mën a jege kër yeeg ñii yi waaye jinax yu ñuul ca ñag yee la daa nekk am na jinax yu tuuti yi ñuy wax jinaxi kopp UCAB FM. yooyu ci néeg lay fore di fa yàq bu metti am na ju ñuy wax joli boo ko gisee ju rëy lay doon waaye la jëpp ca Kajoor ci new la daa gas di ca denc doomi new yi di ko def am dencukaay am sàq ñu naan jinax ji day rënkam baa ngi nii ku koy gas ba di ko bëgg a jot rënk ba ngay njëkk a jot soog koo jot jinax yi joli mooy joli. bi nga xam ni nag moo gën a tuuti moom lañuy wax ñool ba ca topp mooy ñale. léegi bi ñu dëkkaaleel ci kër yi nii nga xam ne mooy dëkk yow te du la nuyu du fay luy asta loo defar mu yàq ko. te du la sant du la gërëm moo tudd nan. kooku mooy jinaxi kopp. la ilaha lu illallah. tuuti lay doon. mën a yàq lool. waaye ci nga xam ni ñooy yàq àll bi nag ñoo ko ëpp. am na yenn jamono ca ba nekkee ci noteeli tubaab yi jinax yi bari lool ci réew mi di ko yàq waaye ñoom dañoo am pexe ñu ni dañuy jënd yenn jinax yi xalaat du puudar boo xam ne dañ koy puudar jinax ñuy dee wala ñuy lor ren ñeneen ñu xam ni bu ñu toppatoo seen mbay mi li koy yàq buñ ko dee rey nii loole dina fa jóg lu bari ñu joxe woon xalaat boobu ku la ëpp say jinax rek ëpp la xaalis. la ilaha illallah. amoon na ca ba nekkee ci ceebu tubaab yi. nga xam ne dina dem ba fi mu toll da ngay wër jinax doo ko teg bët. waaw ndax na dëkk ba toll kenn ku ne fas yéene ëppale sa morom jinax yoo rey. kon xam nga ni loolu mën na ko faa jële yoo xam ni doo ca loru te moom la mu daal lor da koy bàyyi. am na jinax yoo xam ni itam muy kopp ne moo ci gën a muus ndax koo denc mu dandale ko te ak yàqam ñëw ko te faj jinax ji nga xam moo gën a doy kéemaan nag mooy jinaxi baje UCAB moom FM. xasewaay ba ku bokk moom ñeeg doo nelaw wax nañ ne buy màtt day wol ba mu sedd rek mu màtt waaye doo ko yëg jinaxi baje ngoog maanaam moom kon bu la mattee du metti kon. day wol soog a màtt di ko wol ba mu sedd rek mu màtt ci yàlla. nga xam ni suñu borom may na ko waaye ngat ga rek mën na laa yee boo fekkee yaa ngi nekkoon ci ay nelaw naqare dëkk loolu ndax nga du naqari waaye kenn du ko bàyyi sëm ñe mu tey yaataa yu mbede léegi loolu ci waaw melo jinax la bokk. léegi bu fekkee ne jinax yi nga xam ne kon moom la sama classe yi gën a bari luñ koy miin muy ci kër yi nii waaw yooyu tey li ma bëggoon a xam mooy seenum njuru lim bi dëgg boo ko doon xayma. waaw benn rek lay doon wala day ëpp benn wala nu muy demee. la ci ëpp de mag ñi wax nañ ni weer ñi nekk ci dënn bi defug rànk waaw. weer wu nekk dooma cay nàmp nga xam ni na weer ya toll la njur may toll. ci yàlla. wax nañ ni am juróom ab ëmbam ñetti weer moom mu sorewuñu ab ëmb ñetti weer lay ëmb. allahu akbar. bu ko defee nag bu ko boolee nag ak njur mu bari doom yëpp mën naa bari. ñoom koy ab dëkk lañ gaaw a sanji. bu loolu dajee jinax mën naa bari lool bu tooloo ci am jur. waaye ci noonu itam ñoom it dañuy yorante ndax jinax ju ñuul fu mu fekk jinax ju weex da koy jéem a jëfandikoo. nga xam ni sunu borom daa xarala. allahu ñu akbar. jënd di lekke morom ja. lenn ci rab yàlla yi noonu la ñuy lekkantee.
kon loolu itam may suñu borom la. ci yàlla. am xel nag kenn ëppale wu leen ko waaye doole lañ ñëwle. léegi luy firndeel seenum xel. luy. firndeel seenum xel. lu koy firndeel. ginnaaw bu gasee am paxam ba nga xam ni li teemu génn bëriwul da koy bàyyi loo xam ne bu tiitee bu ci duggee bu ko dajee pël nga xam ni boo doon xool di gas ba mel ne ma jinax ji xaw ma nu ma koy def boo ko jubee day dañ foofa jàll raw la. loolu la wolof jox ak tëj pël. maanaam daal pax mi ci biir dafa am na mu koy liggéey daal. waaw da koy gas ba mu toone suuf gi day njëkk a jàn muy jëm kaw ba nga xam ne leemu la des ca suuf sa bëriwut mu def ko tëj pël ñenn dañ bu ko dañee rek pël. kon moo tax moom ñu naan ko ak tëj pël. kon moom moo gën a xam ne day tooñ moo tax wóoluwul boppam. wóolul boppam te bëggul ku ko bett. kon loolu xam-xam la. la ilaha illallah. koo fekk ci am maninam di nga ko naw. ci yàlla. wala nga xeeb ko. ay nàmpalam waaye ak moom yooyu rab yu bari naw nañ ko. ay nàmpalam ak yooyu de moom duñ ko war a mën a jàpp wala des na ko mën a jàpp. ah day nàmpal kay xam nga na dënn ba tooloo ci ween wu nekk doom. maanaam diir bi kay laa wax. diirum nàmpal bi. waaw ñaan lay fukki fan ak juróom ak wala weer ak yooyu. kooku am nàmpalam day yow bu mi dem. bu mu nàmpal ba mu demal boppam. léegi damay gis yenn saa yi lu mel ni jinax ju ndaw te du ànd ak i bët du ànd ak karaw damaa xamul boo xam jinax la wala lu mu doon. jinax yu soog a juddoo bopp. bu gimmee nag bay mën a gis nag ndey ja toppatoo ko ma nga xool. allahu akbar. sunu borom daa xaral la foofu loolu nag. parce que boo ko seetee xaral nag sunu borom dafa yaatu. kon moom karawam gi ndakate da ko indaale buy ñëw. déedéet day xonq cur. la ilaha nga xam aw der lay ñëwee. jinax dafa muus dafa amul yeewute ndax ak dégg du ko jam ak ni yaram yi nooyee. lu mu ñàkk dëll buy dem bopp bi lay jiital catu dégg du ko jam ndax bu ko dégg doon jam ni der bi nooyee dina yomba lor. waaye catu dégg yi benn sew sax mënu ko bënn ndax da koy gis ci ca jaar. léegi damaa gis jinax. waaw tey jii bu fekkee da ngaa teg sa saakob ceeb. bu ja nekkee di ci lekk ba nga fekk ko ba rey ko. waaw bu tojee day mel ne moom lim mu doon lekk ni yéeyu ko da ko doon warax. moom da koy wan. loo tax mu bëggoon leeru ba xam moom da ko yéey ba mokk wala day warax rek. moom kay la ceeb yéey ba sàjj la waaye du ko mën a mokkat ndax ceeb ba day bari ci moom fem may bari ci moom mu fexe biir bi fees rek. ci yàlla. xanaa bañ a sikk xam nga ni. waaw. sikk mënu ko gën a kawe. xanaa bañ a mi day am yu kaw ak yu suuf ne moom ndax mën na loolu la. moom de gémmiñ gi boo xoolee ñaar kaw ñaar suuf ca reeja. waaw. moo tax gone yi ñu naan gone guy feeñal da ngay koy moytu yeneen rab yi. ñaari bëñ kaw ñaari bëñ suuf ñu soog a ñëw ca sell ak jigéen ji. am na jigéen de. jigéen ji daa sori. sell yi nag la ci ëpp nga gu ne ñaari sell wala lu ni demee. kon kooku moom it am nañ jumtukaay yu muy fajoo. jinax man mi xëy man cee gont. moom dafa am dangar de wala amul dangar. jinax amul dangar. ji ñu daa moytuloo de mooy jooju ñuy wax baje ki ma la noonu day wol mat. kooku la ñu daa wax nañ ko gën a moytu waaye jinax yi ci amuñu dangar tooke yoo xam ne day lore. ñoom danañ leen kii. lenn ci xale yi nga xam ne toll nañ ci jóg daara bi day bu ñu jàppalee joli ba feese la ko mbuus loolu ñox way bi cuus
fekk baraay bu ne ca kër ga nga xam ni cere joo xam ni wowagul nga sol ko ca mbuus ga wutaale xorom ak yu ni demee soo amee loo ko nii na le def ko ca solaale ko ca mbuus ma takk ko su gasu li ñuy wax am këttu gasum pas ba mu fees xam ko ba mu fees ak sawara nga wax ki dugal ko ca bàyyi ko fu fàtte ko boo ñëwee boo ko dindee day fu mel ni feer fi bu ko gisee dina ni gone yi ngeen doon def nii. kon daal ci kaw nii ñu koy defaree nii di ci sonn. ci la ñu xam ne kon am na ñu ko dul jëfandikoo waaye nag am na ñu koy jëfandikoo. ah ca booba ni jot ji bare ni na jot bare woon booba. dañuy melu léegi. ak na xiif mette woon. ndax lu waay di jëfandikoo booba ca àll ba ngay dem. ñii dañuy rëbbi ñii di nayti xam naa lu demee ci meññet nayti ak lu demee ni ay xob ñuy watti mbuum booba dund yi dadaa ñenn ñi ne du neex ci waaye dañuy wax sàgg ji woon na garab du neex ci la nga xam ni diir bi ñee fees rek nga liggéey kon ak rëbb amoon na xewoon na. léegi dundug jinax tey buñ ko bëggoon a xayma ci borom fan yi guddi yi la bokk wala borom fan yi gàtt yi la bokk. jinax de la tax ngay xam ni guddi na fan da ngay gis joli yoo xam ni dem na ba nga xam ni moom yàpp wa sax bu ñu ko lakkee day dëgër nga xam ni kon guddi na fan waaye bari waay gi nag moo tax loro gi di mën a bari lool ba doo xam bu gudd fan ak bu gàtt du fan. kon daal moom mooy waaye joli daal bokk na ci màggat liñ daa wax màggatoom janax. mooy rab boo xam ne daal kenn bëggut wala ñu bari ci nit ñi bëgguñu dëkk ak moom ndax ñàkk moom mu gémmiñam nga ko may loxoom. ndax ñàkk njëriñ nga. yàq nga daa ëpp njëriñam. te dëkkoom ak dëkkoom. léegi tey bu fekkoon ne xool nañ pour ñu xam lan la jinax di jëriñ ci kër moom. waaw loo may wax tey bu fekkee am na njëriñ ci kër jinax. xanaa mu yaatale sam néeg rek xam naa boo ko ubaalee bu duggee sa armoire. passé ba nga gën a naw. boo kelee ba bàyyi ko nga génn ci jinax ñam wa ngay jëriñoo bu raamee ba dugg ca dina la ca bàyyi loo xam ne bala nga koo lekk di nga ko seetaat. moom kay bu fekkoon ne jinax day dem bis pénc xam naa ñim dul tooñ du bari. ku mu dul tooñ kay xanaa bariwul. waaw moom daal bu fekkoon day layoo bis pénc moom. waaw dana fa yéex a jógee de. kur yooyu yaa sa bàyyi boo tax ñu naan looy kur yi ni jinaxi waañ. gone gu toolu ci di jógo ko dem. ni moom daa xamul luy kur yi ni jinaxi waañ. te nag li ngay wax ne jinax dafa yeewu ban li ma bokk na li ñu koy xamee mooy buy kur yi boo yëngatu naan tekk. day déglu de. waaw yenn saa yi sax bu duggee ci ab saako am na mi demee. ni la bët bi neexe tey bu fekkoon te ni dangaa toog ci néeg bu bari jinax yëngu woo rafoo defoo dara day mel seen noo day dégg. la ilaha illallah. moo tax nga xam ni suñ borom may na ko may suñ borom nag daa yaatu. ci doomu aadama rek nga yaakaar déedéet. nga yaakaar doomu aadama rek la may. léegi su ma bëggoon a xam ak mbañam dëgg. nga xam ni boo ko xoolee rek war a gën a yéem yàlla. waaw. te du noonu ñuy defaroo kenn ku ne benn rab bu nekk wala moomi mu nekk nañuy def te lépp ci digalu suñu borom la. mag ñi dañu wax bu ayca bu ngeen xëy na ngeen julli suba jinax sax di ca julli suba balaa jant so mu dee. bu ñu xëyee ñun nañ xool fi jinax yi doon jullee bu ñu gisee jarul jinax boo xam ne jinax dafa war ñun fii de jinax fi doon julli suba ndax booba mag ñi dañuy bëgg gone yi jàpp seen diine. ñu di leen teg ci yoon woo xam ni ñu ginnaaw jinax sax day julli kon doomu aadama nit ki daa war a julli gone lu tuuti nay julli ndax jinax a gën a tuuti tey julli. kon loolu dégg naa ci ne. waaw. ñi man la man te seen xam-xam soriwul. téere yu gàtt la ñuy yër rek. waaw jàpp ne dajal nañ.
mag ñi am na lu ñu daan mag ñi am na lu ñu daan nax seen i doom bañ fonk seen diine ndax bu fekkee ne xale bu ndaw bi da nga ne ko jinax sax bu julliwut suba. waaw du fanaan. waaw dañ ñëpp ragal dee. gone goo ko wax xelam bu yeewoo li muy njëkk a xalaat mooy julli yi donte mënagut a julli sax dana jéem a sëgg ak sëggi ne ñëpp rek. day sëgg ko julli. kon kooku bu màggaaleelu dana ko tàmm kon ndekete kon ñoom am na noo xam ne noonu lañ daan tàggate seen doom yi ba buñ màggee am luñ tàmmaale. bu ko defee nag xam nga gone goo xam ni xamagutu téere xamagul dara. na nga koy jàngal la nga xam ni moom lay tiit ñu ndax booba dee tiital na ñëpp. léegi de jamono ji yaakaar naa koo ne woon nit sax bu julliwut suba faatu itam yaakaar naa dana bari ñiy faatu waaye duñ julli suba gi. dëgër bopp la jamono so yàqut ak jamono. ci yàlla. waaye boobu fekkente ku dëkk ku ne dangay dem dañ lay may aw dog aw lew nga dem gor dëkk fa nga xam sa njaboot doo sore ñoom la nga leen di wax moom la ñuy dégg. seeni tënk tinkikul ba fu leen neex yenn fu leen neex fanaan. booba la yar gone yomb. mag ñe dañoo yar woon ndax koo xam ni manqué nga yar di nga jaaxal say bopp. léegi gis nga baatu tey bi nag. waaw. dafa am lu bari lu ma ci waroon laaj loo xam ne xam naa na ma defoon si njax kan dong keroog ci tuñum gilem xam nga ñu ngi koy door a yàggale. ndax keroog dañoo jëloon diggante tuñ ak lang. waaw waaye suñ baatu tey bi dafa am juróom-benni kàddu yu génn ci biir yoo xam ne dañ ko war a leeral. waaw ndax war nañoo leeral dagg moom lu ko wóotal ak ñoom xëtt ak ñoom xëcc. ak ñoom kët. muy dagg googu mu def caq bi. war nañoo xam itam lan mooy caq ak façon ak lu waral turu caq wi. ab ñagit xam nga ne lu ñu war a xam la nag. bu baax. ak nañ ciy duggee. ak lu tax ñu dëkkoom ñag. waaw noonu la ñu war a xamee itam muus comme ni ñu xamee janax. léegi nag kon fii nga xamante ni fii la ñu yam mooy dafa mel ne janax ji dong lañ jëlagun.